والأرض منفردا وليس ينفر نور الله يرفعه الله نور السماء والأرض منفردا وليس auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum mbokk internet bi TV ñu lay sar baax di leen ñaanal jàmm waaye di ko ñaanal sa bopp di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha sa borom yàggal ko te wéral ko kattan barke suñu Tuubaa xasida yi di ñaan sëriñ am na mu sëriñ Modou Mbend moo Cheikh Ibrahima Fall Lamp Ba Mouridina babullaahi babul janna ak bëggam ak ko yérim ci maam Cheikh Ibrahima sa borom dafa ni mu ko bëggee barke suñu Tuubaa xasida yi mu mel ñu ngi fii ci Touba Ndamatou mu mel ne teew nañ fi daaw sa borom may ñu fekk waat taar fren di ñaan sa borom may ñu fekk ay déwén barke suñu Tuubaa fekkee gun ko fekkee di sunu jàmbar waaye dogal borom bi la am na ñoo xam ne at bi daaw ñu nag ñoom ñoo woon ci kaw suuf di dox sa borom jël leen ñu jiitu ñu yàfus kon nag ñi ngi sataat suñu doom mënu may ñu koy fekkee te kenn bañ a màgge te di ko tax di ko taxaw saa son mel ne kon sëñ Wàll gi na taxawal mu nga xam ne moo jiite ñi nga xam ne ñi nga ko doxaloon ren ñi nga ko doxaloon daaw mu nga xam ne ñoo ànd di soppe Cheikh Salihou Mbacké di kenn koo xam ne dootu ko représenté te ndaw yi nga xam ne ñoo ne ci adduna bépp foo tuddee Cheikh Salihou yaakaar naa moom yan lay doon kon nag sëñ Wàll gi na jox kàddu gi nuyoo ndigal neex na yàlla bismillah sëñ Wàll ko waaw asalaamaaleykum ngeen di ziar yéen ñëpp leen nuyu seen tur ak seen sant ñaan yàlla dañoo yokk te lii ñuy sumb nii chaque année muy gën di màgg ba kawe suñu njort ñu dem ba suñuy sët ak suñuy sëtaat di ko def parce que ànd bi rafet na lool ndax ñun ñii ñëpp ñoo dëngoonendoo kon nag bu ñu yàlla dimbalee ba ñuy ànd bokk luñ bëgg ndax mën nañuy ànd ba pare duñ bokk luñ bëgg mais comme yàlla dogal na ñu ànd ba pare bokk lu ñuy bëgg nga ànd ba pare bokk lu ñuy bëgg suñuy soxnaa ngi ci biir ñëpp ci la ñaan lii daal maa ngi ñaan ci doolay Serigne Touba yàlla saxal ñu fi ba suñuy sët ak suñuy sëtaat sax di ko def te lii yàlla na gën a am dal na gën a jëm kanam mboolem lépp lu ci waay ñàkk nag sonn ko fii yàlla na la ko yàlla defal ay xéewal sotti la ko kàttanu yàlla. barakallah Baye Malick nuyoo bi am na solo waaye day mel ni ñëpp mbir mu nga xam ne dox na ba toll fii day baax ñu fàttali ko cosaan ci lu mu cosaan ndax da ngeen fi nekk noonu ay ndaw nekk soppay Cheikh Saliou ngeen di dajale ak lu tax ngeen tàmm ko ci bisu gàmmu bi ak lan ma waral li ba li mën a taxaw tey maanaam li ko fondé daal ba mu agsi fi tey. waaw gàmmu gi de li ko fondé mooy kii ci la bokk moom ak sëñ Irimaan mi waaye yàlla dogal na bi ñu koy commencé maanaam bi ñu ko njëkkee def ci meew kefe dong ci la ñëw meew kefe rek la ñëw yàlla di dogal ba fii ne nii ñu ngi ci togg ay añ di ci togg ay reer. Baye Malick lu jiit loolu ñu bëggoon a xam xalaat bi maanaam da ngeen a toog xalaat Baye Mandiaye daa toog fi xalaat Baye Malick toog fi xalaat ñu ne war nañoo dana soppe Cheikh Saliou war nañoo taxawal sëñ Saliou bis boo xam ci Gàmbi lañ koy def maanaam xalaat bi daal ba ngeen mën a sëngu lu mel nii. moom a ci gën a kii. waaw xalaat bi macha allah passé wul dañoo toog ba si yàgg rek tombeeg bi si gàmmu ñu taxaw ku ci mel ni Mamor ma jumul ak Abdou Fall ñu koy ziar baax mooy toog ba si yàgg ak Pape ñu ni boy est-ce que tey jii waruñoo mën a cotiser def café wala meew dem jumaa ji bu ñu ko waxee ñu nit ñu rafetlu ko ñun ñeent ñu fa nekkoon teg suñu ñett téeméer defar lu meew fële asu moo ñu ko defar rek Abdou Fall ñu dem tarmus lañ ko defoon yàlla dogal tey ji ñu ngi tëral ay gàtt macha allah soxna yi tamit gis nga daaw bi nga fi ñëwee ren it noonu la fa demee waaw loolu kon ak yokkute la di sant bu baax tamit parce que tey ji dama naan lii suñ koy def ni man dama ci gis sama bopp ba duma mën a wax sax di jël kàddu voilà ndax Ilimaan jawriñ ji tamit kenn mu des moom it amal nañ ko cant ak gars yi yëpp nga xam ñoom lañ bokkal bis waaw parce que bi ñuy door amaana moom nekk ci woon mais bi mu ñëwee daa yokk voilà kon macha allah ñu ngi koy sant bu baax di sant tamit gars yëpp ñoo bokkal liggéey bi boo leen limee doo matal waa di nga jub barakallah suñu Ndiaye foofu am na solo waaye day mel ni bi ngeen koy sos am na ñoo xam ne yéen ak ñoom yéen a ko sosandoo woon te yàlla dogal na ñeen ñi génn nañ ñëw ñu fi wala ñi ci ne ñoo ndax ba tey ñi ci biir liggéey wala déet. waaw macha allah ñu ngi ci liggéey wax dëgg yàlla parce que tamit dara ump leen ci yëf yi liñ ci wàlloo lépp ñu ngi koy def teew bi rek mooy manqué te buñ gisee image mën nañu teewlu ndax xam naa fëggoon seen xol tey ji bis tey bi nga ji fekk waaw ku ci mel ni Fallou Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Abdou Fall Pape Bey gaa yëpp macha allah di sant tamit suñu grand yi nga xam ne jàpp nañ ci waaw di sant ñëpp daal ak soxna yi di ñaan suñu borom
defal ñu tawfeex rek ba ànd bi lépp luñ ci bëgg rek suñu borom yombalal ñu ko sàmm ñu suñu kóolare wax dëgg yàlla rafet na trop macha allah di la sant yow si Abdoulaye alhamdulilah ndax wax dëgg yàlla yombalal nga ñu ñëw gi ndax mënoon nañ la ko wax yow it nga tànkal ñu ak xat-xati jamono ji ku ne xam ne ni jamono ji da ngay xat macha allah da nga bàyyi lépp ñëw teewal ci bis bi doxal ñu taar bi wax na ci sa yéene ñu lay ñaanal baax site bi yàlla dem ba nekk ay télé barke suñu tubaab incha allah barakala sëñ daal kon ñu ñëw gis naa kon Baye Maodo dégg nañ ni ko Baye Malick leer la ak sëñ Modou Ndiaye bi moom la yaakaar naa nag bu ñu soppee Cheikh naa Cheikh Saliou da ko gën a firndeel ndax arif daaw teew nañ fi nag suñu borom may ko Cheikh naa Cheikh Saliou ñaan saa borom doxal ko tawfeex ak mboolem ku ko ak ñële bëgg gi ci biir gi xam naa yëpp ko bëgg moom dana ko yàlla borom defal barke suñu tubaab kon ni ñu ko waxee woon barab bi ni mu yaatoo njaboot sëñ Saliou gi ni mu yaatoo waaye yéen ngeen tàmm barab Cheikh naa Cheikh Saliou bi di fi def seen xéwal lu waral loolu waaw bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim ginnaaw bi sant yàlla julliwaat si yonent bi tax tey bis bi am ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax di sant Serigne Saliou muy tax ñu xam Serigne Touba ñun ndaw ñu ndaw ñi daal kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyuwaat ñëpp di nuyu tamit seen télé bi nga xam ne daaw ñoo ñëpp fi ñu fekk ren yàlla nañ fekk ay déwén yu bëri bëri suñu borom yokk leen saaru baatare na ngeen bëgg ak yéen ko xam ñu ngi ñaan ci barke guddi yonent bi ngeen ak fu ngeen bëgg ak ci barke Cheikh Bamba waaw di wax ne bis bi moom dañuy santaat yàlla rek ndax boo fekkee daaw fekkee ren sant la maanaam jaamuñ yàlla ñu fi yàlla bàyyee ñi def ñun yàqu suñ ba tax yàlla suñu borom yóbbu leen kon ñoo loolu lépp ak sant la suñu borom may nañu wér tamit bañ taxawaat di ko wax kon loolu lépp ak sant la ba tey waaw kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant maanaam bis bi daa am lu kaw a njort maanaam si ñun ndax li mu la comme daaw ni mu ko waxee ndax waaye ren ndax ñu xam ko di Serigne Saliou bi nga xam ne Serigne Touba Serigne Saliou lañ ko xamee ndax bu ñu nekkee tout tànk Serigne Saliou da yàlla dogal ñu bokkoon jamono mu defal ñu lépp nag tey waaye am rek moom lañ koy gëmee moom lañ yaakaar ne moo ñu ko jox te moo ñu ko jox tamit nag mu boole ñu tàppe suñuy xol ñu nekk benn ba lii ñu sos ko buñ koy sos sax xëy na sama ginnaaw la waaye nag man Serigne Saliou dama ko bëgg ba tax ne lu si waay sos rek ma nekk rek moo ko xamee dinaa si tàbbi si lañ si tàbbi ba tey jii ñu egg si nii wax dëgg yàlla ñu kontaan si bu baax ànd ak jëwriñ yëpp nag jëwriñ yëpp kenn ku ne di boole sa loo am ak loo amul sa doole ak sa xalaat di si nekk waaw ba tey tax bis bi taaru nii kon loolu lépp ak sant bu baax a baax la waaw macha allah maa foofu am na solo waaye dañuy wax ni sëriñ bi at mu ne tayam ji ne day gàccal jëmbam mën na ni daaw fekkoon na ko dañ fekkoon ndax daaw am nga loo xam ne bëgg nga ko def yàlla dëggalu ko ren gën bëgg a mottali loolu ba mat waaw loolu moom day am mbiru murid moom bisu set nga yéene loolu amul waaye yàlla suñu borom mën na la ko jox déwén daaw yéene woon lu bëree bëri yàlla suñu borom dogalu ko waaye ren yàlla suñu borom dogal na lu bëree bëri te am na lu ñu yéene tamit ba tey day des rek waaye lépp mënul mat waaw kon dañuy ñaan yàlla fekk ay déwén rek chaque jour lu ñu yéene rek suñu borom may ñu buñ mënul lépp ñu am lu daal suñu xel te yaakaar na lii ñu am daal na suñu xel ndax xam naa ne sëriñ bi liggéeyloo nañu tamit nag ndax xeexuñu xulóowuñ dajewuñ si terrain football dajewuñ fenn dañuy daje ngir sëriñ bi kon sëriñ bi liggéey ni kon loolu nag bu la ko sëriñ bi defalee kon man ak yokkute la lañ la si def yëpp amatul solo waaw sant nañ baax a baax barke la ba ma kàddu mujj gi muy soññoo bi ñi nga xam ne yaa ñoom yéen a bokk liggéey bi ak ñi nga xam ne bokk na ci ni ko Baye Madia waxee te nekk bitim réew wala nekk feneen soññoo bi ngir ñu mën ko gën a bàyyi xel gën ko jàppaat te sëriñ bi rek a tax ndeysaan soññoo bi mooy liggéeyal yàlla amul xaar waaw liggéeyal sëriñ bi amul xaar liggéey yoon bi amul xaar kon kenn ku ne la nga xam ne fa nga jàpp da ngaa war a jàpp rek bul jàpp ngir ilimaan bul jàpp ngir mun njaay bul jàpp ngir kenn mooy ñi fi ne ak ñi fi nekkul ginnaaw loolu dañuy sant maanaam magi koñ ak koñ bi ñu nekk yàlla suñu borom ñoo dimbali ba dañ ne ku la defal lu baax da nga ko war a wax ndax bis bi day taaru mu def ay xéewal yu bëri ndeysaan soxna yëpp mu ngi di daggal ay tissu ñu leen koy ñawal Sidi di ko ñaw muy taaral bis bi t-shirt yi nga gis ñu sol Serigne Sidi mais moo koy barkeeloo kenn ku ne si ñun da ngay def loo xam daanaka yow doo comprendre sax te loolu lépp mbiri Serigne bi rek moo ko waral kon li may soññee waat mooy ñun ñëpp ñu xam ne liggéey Serigne Touba xool asamaan la rek fooy ne mën nga ko defee waaye nag dañ ne mbooloo mooy doole kon bu ñu Serigne bi boolee ñun ba nekkee du tànk ba fi ñu toll li war mooy ñu gën a jàppante di def lii suñu njaboot di taxaw yu mel nii si barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul barke Serigne Saliou barakallah seen Amar am na solo kon seen Amar ñoo ko gisandoo ñu ngi woon fii ci Touba Ndamatou ci ndoy Cheikh na Cheikh Saliou nga xam ne dañ ko sopp bëgg ko te gëm ko te Serigne bi rek tax ñaan sa borom mu téye ay diwo diin barke suñu tax wa aaxiru da'waana alhamdulilah jërë ngeen jëf